asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 220 ans. Amadou Onana Manchester United da koo bëgg moom international belge la nekk foofu la ca Aston Villa kayiti xibaar baa ñuy xamal ne ñii di waa United yitte woo nañu ko ngir renforcer seen ab équipe moom Amadou Onana nag bu ngeen bàyyi xel at yi ñu weesu moom dafay faral di changer club lu bari xëy na bokk na ci li ko gën a waral mooy xarañteem waaye itam doon ndaw ndax bu ñu bàyyi xel Lille la nekkoon toj ko taxawu fa mu daal di fay jógee wutali foofu nga xam ne mooy Everton voilà daal di fay jógee daaw la fa jógee daanaka dem foofu la ci Aston Villa wane na fa ay preuve ba jamono bii ñii di United ko voilà mbir moomu kay di xibaar xamal nañu ne day ñii di waa Manchester ñoo ngi ci kawam ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Rodrigo Goes bi nga xamante ne joueur wu Real Madrid la Bayern Munich ñu ngi xam ne dugg na ci course bi gannaaw bi ñu doon dégg nga maam lim club bu ci mel ni Arsenal voilà ak yeneen i club yoo xam ne yitte woon nañu ko waaye turu Bayern moom mu ngi soog a feeñ ci mbir yi voilà kon Rodrigo ñii di waa Bayern Munich yitte woon nañu ko ngir renforcer seen équipe ngeen bàyyi xel Bayern dañoo bokkoon ci ñi doon xëccoo Nico Williams ba jamono yi Nico Williams leeral la ne moom foofu la di Barcelone da bëgg a dem nga xam ne mbir yi kon fi mu ne ci loxoy Barcelone la des voilà bu ñu bëggee signé Nico Williams xam nañ dañuy def mais gone gi moom def na tànneefam ba noppi ak Bayern kon ci kaw loolu ñu ngi wut keneen koo xam ne xëy na dina feese poste boobule Rodrigo bii nga xam ne ci Real Madrid la nekk nga xam ne moom waxoon na daa bëgg a des foofule mu mel ni ba tey ji ay mbiram voilà am na lu ci desandi ndax kat ba tey ji Arsenal bàyyiwul te Bayern dugg na ci mel ni kon loolu mën na ceeñ maayinam bu fekkente ne xëy na li mu yitte woo te muy temps de jeu bu doy sëkk te it ñu koy jëloo ci poste bi nga xam ne moom la tànn muy côté gauche bu dee xëy na loolu yëpp amu ko du ñàkk xëy na mu soppi xalaatam dal di dem signé ci club bu mel ni Bayern Munich ndax Arsenal moom xëy na club bu mag a mag la ndax kat li nga xam ne mooy aw turam yegg na fu sori te it bëri na ay ponkal yu fa jot a jaar waaye Bayern nag moom moo gën a mag Bayern moom fa wane lu rëy ci li nga xam ne mooy wàllum football moo xam ci Europe moo xam ci Allemagne ku ñu yittewoo ku ne voilà mën nga dégg maam ceeñ samaay dal di wutali foofule kon loolu mbir la moo xam ne gars yi kii di xibaar dal dinañ ci ñëw tey jilee voilà même Chelsea football club moom itam ñu ngi ko ciy tudd di wax ne ñu ngi bàyyi xel kooku nga xam ne mooy Rodrigo Bayern Munich googu nag kii di xibaar bi ñuy xamal ne ba tey ji am nañu accord seen digganteeg jour bi nga xam ne ñu ngi koy wax Nick Woltemade nga xamante ni foofu la ci Allemagne la nekk waaw attaquant ñii di waa Stuttgart la nga gis ne sax mu ngi woon ci équipe nationale bu Allemagne ci seen match yi weesu nga xam ne ñu ko doon joué ci loolu ñuy tuddee Ligue des Nations mu jóge ca dem ci li nga xam ne mooy Euro bi nga xam ne ñii di U21 yi ñu ngi koy amal voilà moom kooku ñuy wax Woltemade attaquant la bu am xarañte 23 ans nag la am moom na ab attaquant la bu am xarañte nekk foofu la ci Stuttgart moom sax des na fa contrat bu ko fa war a téye ba 2028 waaye day moom dal dinay jox accord am ñee ñu di waa Bayern Munich Stuttgart nag seen yéene moo doon mu prolongé contrat am dal di des foofule waaye nag moom dégg nga maam yéene mooy dem ca Bayern te nag mel na ni wax na ak ñoom ba tënk déggoo nañu fi ne nii li dese Bayern rek mooy ñu dal di waxtaan ak équipe boobu di Stuttgart bu ñu déggoo ci prix voilà ñu dal di koy signé ndax gone gi moom joxe na li nga xam ne mooy kàddoom ñi di waa Bayern ba noppi ñu jeexale ko ak li nga xam ne mooy mondial des clubs bi nga xam ne jamono bii ñu ngi koy wéyal foofu la ca Amérique tey ji Manchester City moo jàpp ñi di waa Juve dal di koy duma juróomi bal ci ñaar voilà Man City Juventus match boo xam ne ñu ngi doon xaar mu mitti lool mel na ni sax ndorteel ga xawoon na mitti ndax bu ñu xoolee bit yu xawoon nañu takkarnaase ndax City dañoo dugal 9 minutes rek 11 minutes ñi nga xam ne ñoo di waa Juventus dal di ñëw égaliser waaye nag ñu gis ne match bi daa mujjee yàqu ci seen loxo ñoom waa Juve ndax kat bii yi mujj gi ni mu doon ñëwee mel na ni amatuñ ci pexe City di dugal rek voilà suñu xoolee ca loolale côté City ki nga xam ne mooy Jérémy Doku wala na dugal benn ki nga xam ne mooy Kalulu di défenseur ñi di waa Juve dal di dugal contre son camp Erling Haaland dugal na benn moom itam ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Phil Foden waaye itam kooku ñuy wax Savinho kon loolu mooy li nga xam ne voilà ba tey mën nañ ko jàngat ci jongante googale City dafa duma lool ñii di waa Juve bi nga xam ne dañoo am coach bu yees te muy kooku ñuy wax Igor Tudor ñaari bit yi nga xam ne am nañu ko nag benn bi coupe Maynard moo ko dal di dugal ba ca des kooku ñuy wax Vlahovic ca la ñu yem City kon mooy dal di topp li nga xam ne mooy groupe bi maanaam mooy toog ci bopp classement bi gannaaw bi nga xamee ne moom dèjà jotoon na li nga xam ne mooy ticket kon Juventus moo cay topp ñoom ñaar ñëpp jàll nañu waa Juventus ci 6 points yemu amoon ca la yem City mu ngi ci 9 points jamono bi waaye yemul ci loolu ni muy dugalee bit jaaxal nañu bari ndax kat mel ne groupe ba moom ñu ko boole loon dëgg-dëgg moo leen man fuuf ndax li mu dugal ci bit dafa takku lool ñoom waa Manchester City 13 bit dal nañu ko dugal ci li nga xam ne mooy phase de poule yi ñetti match ñu dugal ci li nga xam ne mooy 13 bit encaissé li nga xam ne mooy ñaari bit képp loolu di wane ne dëgg-dëgg City mel na ni li ñuy wax rek gaynde mer la fanaanoo gannaaw saison bu doy waar bi ñu am ak renfort yi ñu jot a am ci li nga xam ne mooy bés yi weesu ña ngay wane seen diisaay yu loxo ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee coupe du monde des clubs boobule Erling Haaland nag moom dal dinay dugal li nga xam ne mooy ñetti téeméeri li balam ci carrière am 300 bit dal na koy dugal moom kooku ñu wax Erling Haaland bi nga xam ne xale la ba tey ji ndax 24 ans képp la am waaye mu ngi ci 300 but ci li nga xam ne mooy wàllum carrière am